salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala seen émission Femme fi ak feneen couscous sóor lañ leen indi voilà couscous boo xam dañ koy sóor ñu def filet d'huile def ci benn noix de beurre soble bi dama ko râpé voilà daal di ci def tuuti nokkos benn kaani xaaj rek la piment végétarien la maanaam day joxe goût mais du saf comme genre Sofia voilà bu ko defee nag ma daal di ñëw ci sama ay produits baax a mosoo gis nga ko bii mooy épice cin bi voilà bi neex la def ba pare c'est entièrement naturel duma taay ci di leen ko c'est des produits naturels ay aay poobar xorom yooyu la ñuy dajale def ko ci kii bi gis nga ko bii mooy laurier bi voilà noonu la amee goût voilà ma laal ci tuuti dama ko xaaj après li ci des dama koy def ci sauce bi bii mooy curry bi ñi ko xamul ñi gën ko xam ci curry moom day dugg rek daal di soppi sa cin xeeñ neex ba bëgg a dee xool leen sama couleur wu cin nu mu changé bi ma defee épices yi jël couleur ci saa si kenn waxatu ko bu ko defee gis nga ko ma daal di yëngal ba mu homogène ma daal di ci laal tuuti curcuma pour gën a booster sama couleur u couscous daal di ñëw def ci sama ay légumes macédoine la carotte haricot petit pois poivron vert jaune rouge yooyu noonu ay légumes daal voilà ma daal di koy ñulu teg bàyyi légumes yi ñor ma ñëw daal di sama sauce dolliwaat ci tuuti épice cin bi daa ci def desitu laurier bi voilà gis ngeen sachet yi dañu sakkan bay bëgg a dee bu ko defee ma daal di ñëw xool samay légumes mi ngi commencé di ñor ma commencé def sama couscous sóor ko ci voilà ku mu neex mën nga sebetan mais man dama ñëw rek daal di sóor voilà bu ko defee su ma ko sóoree jël sama ay raisin wis ci kaw c'est tout aussi simple daal di tëj wàññi gaz bi ba mu tuuti couscous bi naqariwul ñor vapeur bi kese dina ko ñoral gaz bi ba mu tuuti voilà ma ñëw jekki premier jekki gis nga ko noonu maasalewaat daal di dem ñëw tëjaat bu ko defee gis nga boo demee ñëw jekkiwaat sa couscous day ñor xom voilà ba gis nga couleur bi nu mu naay see noonu la amee goût jëlal ñor na xom neex plein de légumes ma daal di leen ko yekkal mënul ñàkk sama digganteeg yéen jërëma lii neex la def bay bëgg a dee ma accompagner ko ak ay pilon tout simplement def ay légumes defar sama sauce gis nga sànni sama persil yooyu noonu mënul ñàkk décorer ko daal ba mu nice voilà Seynabou yaa ma doon laaj recette sóoru couscous bi mi ngi nii lii laa leen indi loon bu leen fàtte abonné aimer partager su leen amee ay question ci commentaire yi la mais jaajëfal bu baax sama partenaire du jour muy waa Bara Mousso merci d'avoir suivi bisous.